dañuy wax ci lu ñeel immigration clandestine ak xabaar bi nga xam ne nag bu tiis la lu war a toll ci juróom fukk ak juróom-ñett nit yoo xam ne lu toll ci juróom fukki fan ngi nii kenn gisu leen teguñu leen bët ginnaaw bi ñu sooboo woon océan Atlantique bi dëgg ma loon réewi Europe ya ñoom ñooñi nag am na ki ñoo xam ne nee ñu ay doomi réewum Sénégal lañ fekk baax ca Tambacounda ñoom nag ca Tantan nag nee ñu ca Maroc la nekk le 22 septembre 2022 ki jamono 2h du matin la ñu fa jóge woon dëgg ma loon ca réewi Europe ya waaye daal ba fii ñuy wax ak yéen nee ñu kenn tegu leen bët benn trace daal boo xam ne mën nañ koo wax ci ñoom amul bu ñu sukkandikoo ci benn pass bu ñuy wax protection les migrants ñoom daal sax jéem nañoo maanaam séparé di jéem a détaillé ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñoom juróom fukk juróom-ñetti migrants yooyu wax ni daal am na ki ñoom fukk ak ñeent yoo xam ne ay jigéen lañ waaye itam am na ki ñoo xam ne itam ñaari xale lañ am na ki ci biir ñaari xale ñoom ñii nga xam ne nag ñoom ñëpp ñoo toll ci juróom fukk ak juróom-ñett nit te lu war a toll ko juróom fukki fan ngi nii kenn tegu leen bët ginnaaw ba nga jógee ci réewum Maroc nee ñu daal genn wàllu gi ñoom ñëpp daal ay doomi réewum Sénégal lañ yoo xam ne ña nga fekk baax ca Tambacounda xabaar bi ñu ngi ko sukkandikoo ci Actu 221. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.